commencé ci comme ni nga ko waxee Sëñ Muntaxa dañuy ñaan ci yàlla rek ak yonent bi salallaahu taala si ab barke maam ba li mu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa yàlla na ko sama borom jàppandil ba mu def ko ni mu ko bëggee ci fanam ni mu ko bëggee delluwaat nag ci Alaaji Faale mi bàyyab xabaan ndaxte yéene ji mu aman ci xabaan ba jox ko sëñ Xalil defale ko ni mu ko bëggee ba yëkkati bi lettre bindi ko keroog bi lettre bi ñëwee ci sama kanam la mu ne ma Badara kaay ma jàng lettre bi nga dégg mu jàng lettre bi ci sama kanam bi ko sëñ Xalil bind sant ko bu baax gërëm ko bu baax la nga xam ne moom la ñu séentoon ci sëñ Xalil Mbakke defal nañu ba defal lu kawe suñu jor ci xabaan ni ndaxte yar bi mat na taalibe gi mat na maanu gi mat na waxtu julli benn du ko raw te loolu lañ ci bëgg te loolu mi ngi ci kon ñu ngi sant sëriñ bi bu baax di ñaanal yàlla it moom yàlla na sut maamam jaw fan li mu fas yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa moom suñu Xalil yàlla na ko sama borom àggale ci barke yonent bi salallaahu taala di yéen ñi nga xam ne yéen ñi di tut tànk nekk ci kër sëriñ bi dañ leen di sant bu baax rek di leen doole ñaanal di ñaan ci yàlla sama borom àggale seen pas-pas bi jaay nu Mustafa ndaxte gone kat boo xamee ne bii mi ngi ci kër yoonu yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ñaanal ko yàlla rek yàlla bu saytaane am ci yéen wàll bi jaay nu Mustafa xabaan daal moom bokki xabaan a ngi nii ay doomi baayam a ngi nii ay doomi ndeyam a ngi nii magam a ngi nii yaayam a ngi nii ñëpp kontaan nañu seen xol sedd na guy ndaxte jataay bu mel nii ak mbooloo mu toll nii ñëw ngir jëmmi xabaan ji lépp ñu ne muñu googu pay de fu ngeen yaakaar ne suñu xol sedd na rek passé na foofu kon ñoo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi barke Sëñ Tuubaa barke xasida yi yàlla na sa borom àggale seen pas-pas li ngeen di wut ci kër sëñ bi kenn ku ci ne yàlla na ci am ba doyal sëkk ba mbooloo mu toll ni topp sa ginnaaw yàlla mën na ko yonent bi mën na ko sëñ bi mën na ko yàlla na ko def di waxee daanaka ñu waratuma wax dara waaye nag daa fekk ni damay wax ndax dama cee bokk dama bokk ci mbooloo loolu it defe naa mi ngi bëgg ami fan xam boo leen xool bu jàngi su ma saa ñëw nii ngeen def ñëw te bañ ci jógee ba tey daa mel ni ñu bokk lépp loolu moom man jotaay tey firnde na ko parce que amul kenn ku ci ñëw ma koy laaj kon loolu bokkuñ bokk sëriñ bi bokk jublu moo ko waral xaban nag sama baay wax na sant na leen waaye man dafa ma daa wéet ak man wax ma ne dama bëgg nga santal ma gaañ ndax man gis naa ñu jàppin woo xam ne ni di ma taxawaay boo xam ne ni man jiwuma leen ko waaye loolu faw mu nekk ndax li leen lëkkale moo for ba kenn mënta dem ba morom loolu mooy sëriñ bi moom daa gën a for ndey gaay daa gën a for lu dul moom moo tax ku ci xool sa morom rek sa bopp ngay gis moo tax ñu ngi ñaan ci barke moom sëriñ bi yal nañ teel ànd bi ku ci ne na nga yéene ci sa morom rek suñu borom ful ko faaxoo barke day du ko yomb la du dara fi moom maanaam gis nga ni ñu ànd nii maanaam yéenante jàmm maanaam di takkandoo di nosandoo mën nañ dem ba wees fii na ko bañ a génn rek waaw moom daal ku ci xool sa morom na nga gis moom liiru sëriñ bi suñ ko defee rek moom dox bi dana gaaw li ñuy sàkk dana gaaw te mooy ngërëm macha allah xam nga yàlla na suñu gaa gën a taxaw wax ji wax dëgg yàlla xëy dañoo fees ba ndax lii dafa rëy ndax yéen kenn ku ci ne ci yéen rek peut-être man kenn ku ci ne mën ngaa bañ a xam sa dayoo waaye kenn ku ci ne rek maam waras na laa mën a yem cim réew ndax ku ci ne sëñ bi déel na ci loo xam ne déel na sa jëm ci loo xam ne tey boo ko xamoon li nga xam ne doo ko ndaw kon nag loolu gànjar la dañ ko war a téye sàkkantuma nag ñu day la ci mbooloo mu toll nii daal dem leen seeti benn nit kon loolu li ngeen wax ne moom ngeen bokk dëgg la ci yow ñu ñaanal sëñ Tuubaa mi nga xam daal moo nu boole du dëgg ñu yëngandoo li ñuy sàkk si moom muy ngërëm yàlla nañ ko yombal kon daal buñ ci jigéen na doon ay escalier yu kawe lool yu jëm ci kanam nañ yokk ci wàllu xéwal nañ yokk ci wàllu wér man na gën a jàppande lépp daal na ab ubbi ko rek lépp rek loolu moom yomb na suñu Tuubaa lool yàlla na suñu defar ñu leen sant bu baax a baax